mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonenteem bu seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi di ab ndawam di yonenteem te mu tànn ko ci biiri tànneef ñoo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla noonu yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox suñu diggante ak suñuy moroomi jàmm amin mbokk yi ñu ngi dénk suñu bopp ak mbokki jullit yépp nu teg suñu tànk ci yoonu siraatal mustaqim wa nga xam ne moom la suñu boroom tegtaloon ñi fi jiitu woon ba ki mujj ñëw mu seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu yoonu siraatal mustaqim yàlla nañ ko yàlla yombalal te ñu teg fa suñu tànk te bañ ko teggi amin mbokk yi ba tey ñu ngi ci fàttalante téere bi nekkoon di silkul jawahir te nu xamee ko ak boroom Tuuba di Seexul Xadim ñu nekkoon ci ni àdduna di njabaree ba xañ la alaaxira tey nag ñu dugg ci tombat baneen bu nekk ci biir téere bi boroom Tuuba di ñu wax di ñu wattanikuloo adduna ak i mbiram boroom Tuuba di ñu wattanikuloo bëgg adduna ak yi ci aju Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax na ne bokk na ci mbir yi nga xam ne màndarga yi nga xam ne boo ko gisee ci nit jàpp ko ne ku bëgg adduna la mu ne bokk na ca bëggu kilifteef waaye tam bëgg falu ci yu mel ni ay ndomba tànk ay ate ak yeneen yi nga xam ne yépp mbirum adduna la moo tax mu wax ne tam bokk na ca ki nga xam ne faluwut doon lu mën a doon moo xam ab attekat wala commandant wala lu mën a doon loo xam ne ci adduna la waaye bëgg na di jaxasoo ak ñooñ buur ak seeni jaraaf seeni dag boroom Tuubaa nee nañ kooka tam dañ koy limaali ci màndarga yi bëgg adduna moo taxoon moom boroom Tuubaa mu wax ñu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi nee na woon bëgg adduna dox jëm ca mooy bopp bépp ñawteef képp ku bëgg adduna dox jëm ca mooy bopp bépp ñawteef te képp koo xam ne bëgg na ak mucc na wattandiku ñi nga xam ne ñoo bëgg adduna moo tax mu wax ne seydina Muusa alayhi salaam sunu boroom mas na ko waxyu ne ko bul toog ak ñi nga xam ne seeni xol yépp addunaa ci nekk boo toogee ak ñoom bëggi adduna rek la ñuy waxtaane ba nga jóg wattane ko li toogaale ak ñoom ndax heure boo xamee ne toogaale nga ak ñi nga xam ne dañoo bëgg adduna lañ tàbbal ci sa xol loo xam ne nekku ci woon ci gàkk-gàkk mënta ñàkk ndax boroom Tuubaa wax na ci benn tiirim ne nit ki bul ko laaj yow la kan xoolal ka muy àndal nu koo ko mel noonu lay mel bu ko melu tëm ci la jëm ci mel ko ndax da koy wàll waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne bëgg naa mucc ci way adduna yi na nga leen sori seen jotaay waaye kuñ naan Sahlu wax ne nañuy wattandiku di toog ak ñooñ bidaa di jaxasoo ak ñoom ndax di toog ak ñi nga xam ne ci bidaa lañuy dund di ci naan di ci nàmp talu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ca waxoon waaye Sahlu nee na
boo yàggee ànd ak ñoom ci loola te bidaa di mujj bànneexu sunna dootu la saf dootoo ko xam ndax dañ la koy dàq dañ la koy xeñ jaxasoo ak ñoom ci bipp anam wattaniku ko waaye mu wax ne tam nañuy wattaniku di jaxasoo buur yi ak seeni jaraaf ak seeni dag ndax dañuy yàq diine képp koo xam ne yaa ngi dox di jaxasoog ñooñ buur wala di jaxasoog seeni jaraaf bu yàggee nga ñàkk lu lenn ci sa diine moo taxoon borom Tuubaa wax ne yenn ci nettali yi nga xam ne dina ñëw ci téere bi ci wattane ko adduna ku ko dégg di jàpp ko xel mën naa tax nga daw adduna bu ñu xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu misaaloon ci mujjig jamono ñëw na ñu ngi cee teg suñu gët ndax waxoon na ne buñ demee ba mujjig jamono bunti buur yi fitna rek a fay ne te bu boobaa da nga fa gis ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay woroomi xam-xam wala ñu leen di woowee ay kilifa duñ fa jóg te du ñàkk buñ fa demee ñu jox leen dara te luñ leen jox buñ leen joxee dara kem lañ leen jox danañ jël kem lu toll noonu seen diine wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mbokk yi ñu xool suñ jamono ñi ëpp ci suñuy woroomi xam-xam ñi ñu wooye ay woroomi xam-xam ñi xam dara ñi xam aslëf ñi ci ëpp dajaloo ci buntu buur yi buur nag du ceegiinu comme nañ ko xamee woon bu njëkk waaye yépp ci la moo xam njiitum réew la wala ñi ànd ak ñoom wala ñi nga xam ne adduna rek a leen itteel mën naa bañ a doon njiitum réew sax waaye mën naa doon koo xam ne am na ndomba tànk ci adduna wala mu doon koo xam ne adduna rek koy itteel adduna wër ko bul fa dem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne boo fa demee danañ la jox te luñ la joxee sa diine danañ ci jël kem lañ la jox moo tax ñu ne bul fa dem waaye buñ xoolee kuñ naan ibnu Mas'ud wax na ne benn waay dana dugg ci kër buur bi mu dugg ànd ak diineem waaye bu génnee diineem dara du ca des lépp lay ñàkk ibnu Mas'ud wax na lool lu mat a jàpp xel waaye itam kuñ naan Fudayl moom waxoon na wax ju am solo ju mat a jàpp xel mu ne ñoom nekkoon nañ di wattandiku wala di jàng bu baax nii wattandiku buur yi nekkoon nañ ñoom di jàng bu baax ni ñuy def ba wattandiku buur yi mu ne comme ni ñuy jàngee alquran di ko mokkal niñ daa dem di jàng alquran di ko watt ngir mokkal ko noonu itam lañ doon jàngee nu ñuy def ba wattandiku buur yi lu mat a jàpp xel néew na ci suñ jamono waaye buñ demee ci kuñ naan Sufyaan Sawri waxoon na lu am solo lu mat a jàpp xel moom itam wax na ne koo gis ñu naan ab boroom xam-xam la ñu koy wooye ab boroom xam-xam mu xam aslaf wala am lef nga gis ko ci kër buur yi wala ci seeni bunt Sufyaan Sawri nee na kooko jàppal ne ab sàcc la kon mbokk yi danañ jàpp sàcc yu bari ndax dafa mel ne li ñu suñu boroom jox li ëpp ci ñun doyloo wuñ ko waaye moom mu wax ne moom Sufyaan Sawri wax na ne am na ca sawara ab kaso boo xam ne ñu ngi koy waajal
ñi nga xam ne dañuy dem ci kër bunti buur yi ngir am wala dara ñi ngi leen koy waajal te kaso boobu yi nga xam ne moo nekk ci biir sawara wi heure bu xëyee dana muslu yàlla ca kaso booba juróom-ñaar fukki yoon juróom-ñaar fukk nag bu ko arab waxee juróom-ñaar fukk la wax waaye limu ci juróom-ñaar fukk kese ab lim bu bari la moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal waxoon ne di leen jéggalu yàlla lu mu gàtt dinaa jéggalu yàlla ba bu set juróom-ñaar fukki yoon aw waxin la mën na ko ëpp lool mën naa doon juróom-ñaar fukki junni mën naa doon juróom-ñaar fukki junni téeméer lu mën a doon wallahu taala ahlam yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin